nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm yaakaar naa ne nag buur tey am nañu gan. Serigne Cheikhouna Diop. buur jël nañu péage bi wàcc Touba Mbacké. xam naa ne nag ñëw tourné rek delluwaat la ñuy def waaye tey fekk si nañ borom xam-xam nag. buur yàlla tigi. waaye ñun combat Ama Baldé Franc bii lu ñu ci waaye woo ci résultat ñu fekk la ak foo mën a ne. foo mën a ne ci réew mi rek loo ñu ci woo boo nekkee ba fongali mi ñu fekk la fa ndax ñun coow rek la ñuy wër. ku ne ñu daal Ama Baldé Franc kii mooy daan ñu fekk si la ci alaaji buur waaye dama lay jox nga présenté ko ma ñëw ak moom ci waxtaan wi. jërëjëf Alaaji Sàppali ki mooy Serigne Cheikhouna Diop Cheikhul Asrar sax laa ko tuddee Serigne ñi naan ko Serigne Cheikhouna Diop xasida di taalibe Serigne Hamzatu Mbacké ibnu Cheikh Chouaïbou di jàmbaar bés bi ñëw Touba tey ñëw naa fi ay yoon bokk nañu añ bokk nañu reer fekk naa ko Touba fekk naa ko Maris fekk naa ko Fune li nga wax rek Sàppali mooy jour ju moyen diggante Ama Baldé ak Franky waaye càngat yi nga xam ne daf koy maye par dimanche fële ca Touba ku ñëw boo yor dara gratuite la waaye noobu bu mu fàll gi mës nañ ko waxtaanee maa ngi ànd nañu ba ci àllu nayde bi waaye càngatu ubbeeku gi danañ ko waxtaanee kon Alaaji Sàppali ma bàyyi la nga doxal. waaye buur li mu yaakaar naa ne tey jii lu mu sori Amérique ñëpp xam nañ ne dafa màggee wàllu kayit ga ak nguur gu bees ga fa am waaye dafa am loo xam ne ni tey jii dafa am lu ma xam ne dafa ma jaaxal buur balaa maa ñëw moom ci combat Ama Baldé Franc wàllu nopp moom Sénégal ñi ci am résultat bariwul. moo ci man. nopp Sénégal ñi ci am résultat bariwul. ci man. sëriñ bi ñu jox la nga nuyoo baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah. barke borom Touba noo ngi nuyu ñëpp di leen ziare jiital ci sunu nuyu ak sunu ziar ñaanal kilifa dëkk bi xalifatul am Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ko wér. di leen masawu coono te di leen sant bu baax a baax sëñ buur ci jataay bu am solo bi sëñ Fadam noo ngi bëgg bu baax a baax ci sa teewaay ci fii ci Touba ci cabine Nourou Darayni xam naa gis jataay bi du mën a yàgg moo tax nuyoo bi duñ ko guddal dañ koy gàttal rek bu ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan wi incha allahu taala. yaakaar naa ne sëñ bi ci wàllu xam-xam tey damay ibbeekoo lan moo tax sangat bi ngay def Touba nga di ko def sangatu gratuite lan moo la ci juddu wala loolu sa liggéey la wala say bagage ko laaj lan moo tax ngay def sangat boo xam ne nga ko def gratuite. waaw man yàlla daf maa nattoo wàllu ñaan yàlla wutuma ci xaalis wutuma ci am dama koy wax sëñ buur bu yàgg dama koy wax ne ko man xaalis yàlla ma ko teel a nattoo maanaam damaa teel a gis bunt bi. lii ma nekk nii di ko def mag moo ko fi bàyyi ma yor ko da ci jaamu yàlla ni ci mag ma daa jaamu yàlla. moo tax ci jëmmi dimanche yi ñoom ci bis boo xamante ne si képp koo xam ne rab daf koo dal su ñëwee ci cabine Nourou Darayni fii ci Touba dañ koy faj gratuitement duñ ko fay ko dara. su nekkee ne nit ki daa tëju nga xam ne daa dugg ci lu nekk maanaam mënta am dara su ñëwee fii ci cabine bi dañ koy faj ba mu wér duñ ko fay ko dara maanaam damay faral di wax ne tijjil nit ay mbiram ba muy dox raxasal ko aw yaramam ba mu set bu nekkee ne dañ koo liggéey wala dañ koo korte wala dañ koo yàq wala doon dem ba càgg léppam daal di taxaw yooyu noonu duñ ci laaj nit ñun ci ñi dugg ak nit mooy ci di ko ci laaj dara muy wàllu samp nit mu mën a am alal mën a nekk milliardaire am na samp yu ñu liggéey yoo xamante ne si ñaar rek saa buñ ko sampalee nit ala kulli xel dana xëy di dundal téeméeri nit wala mu xëy di liggéey loolu mat téeméeri nit yooyu dañ koy def waaye nag yi ci des nii yi nga xam ne gone yi moom la ñuy waxtaanee ak ay ubbi ko yooyu ñun duñ ci laaj nit dërëm dañ koy maye su nit ñëwee fii ci cabine dañ koy faj ba mu wér noonu lañ koy defee itam dimanche su jotee itam fii ci cabine bi loolu nga doon wax sànq muy nopp. waaw. non buur non. man damaa ànd ak moom ba ci àllu nay dama. buur yaa fekkee bakkan lay laaj. waaye man Fadam. noob ñi ci am résultat ci réew mi bariwul. waaw sax du ñu jokk de. Sénégalais yaa ngi naan noob baat la boo xam ne dañ koy convaincre nit ñi mais ñi ci mën a am résultat bariwul. ndax sëñ bi mën nga am résultat ci noob. alaaji buur baat bii nga wax moo tax ma ne la. sëñ buur mii nga xam ne yàgg na maa topp ñu ànd dem fu ne ñu ànd dem ci àll bi ñu toog ma ànd ak nit mu gunge mu taxaw ma defaral nit ki ba mu gis résultat loolu moom mi fekk na ko. waaye su yoo xam ne nit kee yëkkati ay millions. waaw boole ko wëlis yu ay tissus yu kii jox nañ ma 1,500,000 ak ñetti mbubb yoo xam ne ci loxoom la jaar ñëw ci man lii fekk naa ko ci wëllëreem moo tax damay faral di wax ne wàllu nopp moom du ma ci nekk di leeral naan lii laa koy defee ak defewuma ko lii yow mi nga xam ne dangaa dem fu nekk jaaxle bul yónnee dara ñëwal ba fii sama kër ma jox la nit ma jox la nekk dama lay liggéeyal ba nga am résultat boo amul résultat booy dem lépp loo fi indi woon ma delloo la ko. xam nga man bokkuma ci sëriñ si nga xam ne dañ naan. non xam nga bari waa na kuy toog fii di wax boo ko laajoon fu mu dëkk du la ko wax. man Touba gii ma nekk képp doo fi laaj nit ñaari nit ñun la xaw ma ko loolu mënta nekk. fii ñu nekk nii dañoo am base ñun am fu ñu liggéeyee.
am bis boo xam ne ci la ñuy recevoir suñu ay clients am bis yoo am waxtu guddi yoo xamante ne si bu nekkee ne nit ki kilifa la foofu lañ koy recevoir dama ne la nopp nekkuma naan bëy wii laa koy defeek fàllala gii laa koy defeek gum gi yooyu yëpp gars yi wax nañ ko dama ne la li am solo mooy ñëwal sama kër ma jox la nekk sa jabar daa dem wala da ngaa tukki da ngaa bëgg mu dellusi sa jëkkër da laa bàyyi kaay sama kër bu dee jigéen nga féetal ci keesu jigéen ñi fa ngay ne bu dee góor nga ci fa may nekk ngay nekk man maay dawal sama oto liggéeyal la ba nga am résultat boo amul résultat bul fay loo fi indi ma delloo la ko. te Cheikhouna Diop la nga daan def ci seet. ak mën a gis du ma sax la nga doon def ci seet. la nga daan def ci gis. ba tey yaa ngi koy def. waa seet moom li may faral di wax su ma nit ki yónnee turam. turu yaayam. date de licence am. photo loxo nday joorom envoyé ma ko. bu ma ko seetalee ba noppi kàddu gi genn lay doon. muy ba ma dalee seetlu ba tey. dem naa fu nekk gis naa lu ne waaye seet gu mel nii mosuma koo gis ndax li tax suñ buur ñun bu ñu seetal nit dañ koy génne léppam avant après ba noppi wax ko ay saraxam leeral ko ba mu leer dañ koy génne lan mooy tabi'am wax ko lan mooy biddiwam lan mooy couleuram dama ne la man bu ma lay seetal gis nga buñ la liggéeyee sa yaay sax bu ko defoon dama naan la sa yaay ko def du ma la ci làq lii wala laa ci digg bi ngay jaar ci digg bi laay jaar man moom boo bañee ma xam say mbir bu ma seetloo dama koy faral di wax boo bañee ma ñaanal la itam bu ma seetloo ndax man sama seet dafa leer goo xamante ne si bu ma la ko waxee ci jëmmam da nga xam ne xaqiqatan sa mbir xam naa yoon may jaar ba def mais sa seet ci wàllu ndox lay doon wala seetum suuf rab nu lay wala seetum lan lay doon man jàng naa fukki seet ak ñaar yoo xam ne gu ma la ci seetal nga ne gonga waaye man ci biddiw yi nga gis ci laay seet mbirum doomu aadama waaw ci xam-xam biddiw mooy ilmu nujum waa ci laay seet mbirum doomu aadama di ko wax li ko téye li ko yàqal buñ ko lëggéeyee fañ ko def seetal naa nit ba ne ko demal sa kër ca bërëb sàngam ca ruq sàngam boo fa sullee da nga fa fekku biteel loolu lala téye ci loolu la nekk boo ko sottee def ko nangam ak nangam jërul ngay jox kenn dara bu la ne boo ko defee nekk ci jàmm te kooku su ma neexoon lekk ci moom ay millions ndax milliardaire la waaye man li ma la wax sànq nii moom ma dal dama ne la man xiifu ma yii gars yi di wut bala ma koo teel a am muy kër jabar ju rafet oto bu rafet mbubb mu rafet yaa ngi dégg man ñaan gii nii ay lu ma ci jaral wax aw fen newu ci sa Cheikhouna li gën a jafe gars yi te jëpp di sonn xaalis du ma wax sa xaalis secret la waaw ni ko bool di wooye naan xaalis secret la dama laa wax léegi ne nit mën naa ñëw ñu may ko ay sangat raxasal ko yaramam ba mbiram ubbiku bu dee dana wut ay kayit mu mën a am bu dee dana wut liggéey mu mën a am waaye bu nekkee ne nit ki dafa bëgg ñu samp ko immédiatement mu nekk millionnaire wala mu nekk milliardaire yooyu nag ñun ci la ñuy liggéey ak nit en général mooy jaral mooy xalwa yi mooy samp baltasa bi ñu liggéey ak yooyu su ko defee nag loolu saa buñ ko liggéeyee leen nit dañ laa wax ne ci dundam bu xëyee lu néew dana dimbali téeméeri nit ala kulli wa ilaa lu mu gàtt dana liggéeyloo téeméeri nit yoo xam ne moo leen fay ci wërsëgam waaw te boo faatoo lum néew maanaam li say million buñ ko séddalee wala say milliards ña koy doon kenn ku ciy doon mooy téeméer amul bi amaana samp lan la doon loolu mooy samp bi ñuy wax samp baltasa waaw ñett a koy am ku nar a yor am réew wala koo xam ne bu xëyee dana liggéeyloo téeméeri nit wala koo xamante ni si maanaam heure bu xëyee dana dundal téeméeri nit yow ñaqam mais man li sama problème wàllu kayit waaw kayit dama laa wax ne dama wax na yàgg nga ko dégg ma koy wax menn man maane la yow mi nga xam ne dangaa nekk bitim réew bëgg ay kayit bul ma yónnee fukki dërëm dama la koy defaral gratuitement ba nga am kooku secret bi ma jox fi ma toog laay toog nga jox ma numéro bi ne ci passeport bi ma dagg ci raw xawaatim tëgg raw xaaniye bi liggéey ko léegi ne la demal bu ñu la wooyee boo demee boo amut ma dagg sama kurus du ma la ci fay ku dara gratuitement la kooku da nga koy liggéeyal nit ki mu def gratuit lu ma ci jox nañ ma ci lu ne nag waaye lépp lu ma ci waaye jox yow la neex bu ma la ko defalee ba nga am bu ma la neexee bu ma woowaat sa Cheikhouna dëkk bi toj na góor ñi dañuy fanaan ci connexion yi ba bëri set wala naafi la gu bëri te loolu li ko waral defe naa sàppali jëli nga gaa yi gaañatuñ kenn de gaa yi gaañatuñu kenn mënuñoo xeex ba duma kenn su ma ko tuddee da ngay xam ne faiblesse sexuelle laay wax wala néew kattan non mais nag yàlla jàll musal mais buur loolu ñi ko man bareetul dégg naa gars yi ay garab bopp bi métti la ñuy joxe waaw moom lañ joxe ay garabu tension garab boo ko naanee sa xol bi day accéléré ba waaw gaa yi raw jël si li ma ci xam bari na sëñ buur benn fanu safar lañ tijji cabine boo xamante ne si cabine bi 30 millions lañ ci investir cabinet Nourou Darayni cabine Nourou Darayni yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko fi lañ toog nii fi la ñu fajee foofu noonu liñ ci liggéey ci ay garab ci wàllu faj kenn mënu laa wax nu mu toll mais gis nga point bii nga xamante ni si tudd nga ko muy point néew kattan yàlla nañ ci yàlla musal ci baa kattan amin barki Sewul Xadim ndax day tas kër dama ne
wallahi wa rabbil kaabati man sama ñaan dafa am garanti. man lu may làmbatu wala lu may yaakaar naan baax na wala baaxul du ma ko jox nit man lu ma am yaqin laay jox nit. man nopp bala ma ko liggéey nit dama koy jarbu ba defal ko sama bopp ba gis ko. ba dindi ko door koo jox nit. pumaat wala sunguf itam bu ma ko doon jox nit ci sama bopp laa koy isin ba noppi. man ñaari pumaat yi ma yor ñu naan ko ñaari seex yi benn bi day yokk awra daf koy dëgëral benn bi boo ko sëyee lum néew di nga boo ko jëlee lum néew di nga dégg wàcc ma sonn na. laa ilaaha illallaah. maanaam waaw wàcc ma sonn naa doo ko dégg. ma ne ko sàppali boobay bu baax bi. la ma la wax itam mooy dama ne la boo ko jëlee gisoo ci résultat benn fan xam nga garab moom boo ko jëlee maanaam boo ko jëlee immédiatement da nga xam ba xam dan la faj wala du la faj. boo gisul résultat dellu siwaatal ci cabine bi. boo dellu siwaatee ci cabine bi ñu delloo la sa xaalis may la garab yi. waaw dafa leer. nit da koy jël ñëw isin dellu siwaat ba fii jënd si am na ñoo xam ne bitim réew la ñuy jugee dagg bi ñëw ba fii nii ngir jënd garab yi kese pour yóbbu ko suñu demee di ko jaayaat. ñaari seex yi barki alxuraan. buur ma gis naa sëriñ bu nekk de waaye sëriñ bu dëggalee boppam nii maa ngi ko doo gis. mooy sëriñ Cheikhouna Diop jaaree non dama ne maa ngi doo gis. li boobu xam nga léegi ëpp na 7 ans. waaw non lii dama ko terbiyewu nag lii may def nii 2016 ba tey maa ngi koy liggéey. loo xalaat lu nit di am naa ko ci. xanaa kon bu dee as gor laa tey doylu war na maa mën a doylu. yaa ngi dégg sama lépp moo ko yor. kon du ma ci fen du ma ko yàq ndax xam naa fi ma jëlee fi ma yóbbu. moo tax lu ma la wax ci lii dëgg la. sa Cheikhouna li jaaxal gaañee. rab. duma ko faj ndax xale laa. mënuma cee ñaan ndax xale laa. yor nga secret rab. waaw gratuit lañ koy faj boo ñëwee bu ñu la fajee ba noppi rawxaan bi ngay dem neexal ko. yow bi ñu la dugalee fi ñu sangatee rab ba noppi. yow yaay dem moo xam njëgu soow nga fa teg moo xam njëgu suukar nga fa teg moo xam njëgu kii nga fa teg waaye lañ fay teg mooy neexal rawxaan bi. man dama ne la xaalis yii nii gars yi yor nii soxlaw ma yii man client day ñëw sama kër ma faj ko ba noppi sangat ko ba noppi yëkkati dalal ko sama kër mu fanaan ma toggal ko lu neex mu lekk muy ñibbi ma yëkkati paas may ko barke alxuraanu karim am naa muudu boo xamante ne si bi mu ñëwee sama kër Belgique la jógee billahi wal kitaab bi mu demee ba ay yàqu-yàqu dikkal ko ma seetal ko mu ne ma yiw mi yaay sama sëriñ dama ne ko daggal billet nga ñëw bi mu ñëwee léppam maa ko yor bi muy ñibbi man maa ko daggalaat billet kooku fii may wax ak yow nii maanaam weer wu nekk bu ma ko laajee ak bu ko laajul dana yëkkati téeméeri junni ci coobare boppam dugal ko ci sama compte yoo xam ne moom moo ma koy may ci salaire am ngir jëflante bu rafet man foofu laay dox buur sa Cheikhouna di nga defar jaaro amul werante dama ne la xam nga sama góor ga mais yan jaaro àqiqa la wala jaaro boo xam ne secret la wala jaaro ibik wala lan waaw xam nga buur na jaaro yi nag ñi ko moom daa bëri maa ngi dégg ay borom jaaro bi maa ngi dégg maa moom jaaro yi seet mi sama borom xam-xam ba Cheikh Modou Samba Diallo dafa wax ñaari baat yu am solo yoo xam ne képp kuy seetlu wala képp kuy liggéeylu jaaro bàyyi ci xel dane buñ la joxee jaaro nga tekk ko bis ba dellu si yëgoo ci sa bopp changement ba yëg ko tekkil sànni man ma ne la buñ la seetalee wax la say sarax nga doxal ko bis ba dellu si gisoo ci sa wàllu wërsëg soppi ko bu baax a baax bàyyil te xam ne ka la doon seetal mënut waxu la dëgg man sama jaaro ak samay seet nee naa la nekkuma fii naan lii laa koy defe rek ca guy gaag xam naa daal am naa sunguf soo xamante ni si moom la gars yi wërta maa ko am muy sunguf soo muy guy goo xam ne daa rayub naar guy goo xam ne am naar da ciy yëg daanu dee ñu naan ko guy ga royoon naar ba yàgg ngaa dégg ma koy tudd sunguf soosu ca la ñuy liggéeyee jaaro alal te sunguf soosu noonu man dama ko am bu ma la joxee jaaro nga dox bis ba dellu si nga doon wut liggéey amoo nga doon nga centre ci sa bopp ak tëju ba tey daal man dellu si laat ma jaaro bi man dama laa wax ne lépp lu ma lay liggéeyal dama koy garanté andi laat ma ko ba yegg si loo ma joxoon da lay topp man de gis naa lu ne waaye buur li maa ngi doo gis waaye nag buur Tuubaa la ñu ñëw waaye coow li nekk Ndakaaru ndax sëñ bi ñeme nañ koy wax Pikine guddi yi ñu toll ñu ngi sibile Parcelles guddi yi ñu toll ñu ngi sibile ku ci nekk yaa ngi fëgg sa dënn ne làmb jaa ngi sama loxo yii Fadam man de làmb yi ma jot a ànd ak moom yëpp dafa leer ba diggante Balla Gaye 2 ak yanam moom mooy Tapha Tine man ak moom waxtaane woon nañ ko mën a ma Tapha Tine bu ko yebba mu fàtte làmb ji xam ne daan nañ ko ba noppi diggante Sa Thiès bu ma jumal ak Reug Reug waxtaane woon nañ ko diggante Boy Niang ak Modou Lo diggante Modou Lo Ama Baldé combat yi ñu mës a waxtaane yëpp li ma ci wax loolu laay tënk ba jusqu'à la preuve du contraire alhamdulilahi rabbil alamin damay faral di wax ne saa bu làmb bu amee buñ ma ci laajee damay bëgg su ma ci waxee yow mi may seetaan bul gëm arrièreal nga dem seeti lan laa waxoon ca làmb yële ba noppi loola na la bu la doyee gëmal bii ma lay wax bu la doyul weddil bii
làmb dafa doy waar te buur gis nga jataay ak daje ak maanaam say xamee lal basang nga mën a féex mën a lal kennal loolu yombul te yow dama laa wax ne bokk nga ci maanaam ñi ma njëkk a tàllal micro ne ma Mara waxal yow da ngaa war di wax dama laa wax ne man bi may ñaan nekk Nord Foire gi moom mii dafaa ñëw am kum àndal ñuy waxtaan nii mu ne ma seexu naa ma ne ko mu ne ma yow da ngaa war di wax wallaay dëgg la émission bi ma njëkk a defal mi ngi nii joxuma ko ci dara dafa indi téléphone am ñëw ci kiyam ne ma waxal ngir bëgg a wane xam-xam kon kii yàgg na maa xam loolu laa bëgg a wax làmb am na ba tey nit woote keroog toog nga ci télé bi nit woote ci télé bi wax yaa ngi dégg daal di wax naan diw nii lay daane diw dafa noppi ma coupé woo la ne la buur nga ne maa man la waxul dëgg man la gis nga làmb jooju barke alquranul karim loolu mu wax su amee ma may la oto dëgg la de dëgg la de yaa ngi dégg dëgg la de moo tax man ay dama laa wax sànq nii nga ne sànq nii ne la man coow daf maa arrangé tul ndax sa tur ak sa liggéey day yàgg foo xam ne dootu la gënal ndax man wax naa fii ci làmb ba tey ñu toj sama oto ñu sànni may xeer man Nord Foire gii daanaka boo xoolee ay coow làmb moo fi jëlee te yéen xam ngeen ci lu bëree bëri ba Ama Baldé pare ci man nag day am yoo xam ne du ma ci sori ndax bëgg maanaam du ma déstabiliser nit daal mais ba Ama Baldé pare ci Modou Lo mu daan ko mu jël Franc laa ne la buur nga ne ma man la Ama dafa waroon a dem defaru ji ba noppi fi mu nekk nii sarax bi koy jox làmb ji téyegu ko xamagu ko déedéet te fi mu nekk nii pour ma daaneel sama kàddu maanaam Franc mii misigam baax na lool am na ci lu mu toog am na ci lu mu toog lu dëgër loo xamante ne sii sëriñ bi ko war a fànq man nag pour mu leer ñoom ñaar kenn wowuma ci kenn ñaan lowuma ci man sama jàmm laa ne yaa ngi dégg waaye gis nga Franc fi mu taxaw nii su continuer doxal ay saraxam Ama Baldé na wàcc buur bëgguma sori ndax man sama yisaa damay wax ba wax lu ma bëggutoon a wax mais ci combat bi ci ban côté nga gis ne lan mooy tax Franc mën a dëkk ci sarax lim leer yi nekk ci gannaaw lamb Ama Baldé nan lay di mën a def ba mën a jekk ci combat bi lamb lépp sarax la gis nga dafa am góor gu ñaan Baye Diop dëkkoon ca ñaliñ Baye Diop borom xam-xam boori Joal kooku noonu Yékini fa la daa ngem boobu bu la neexee téléphone ko nga laaj ko Baye Diop dama ne la góor googu bokk na ci ñun ñu daa jàngal xam-xam ñun boo lu bari waana lu ñu daa defal Yékini ci sangat ci fas ci samp ci sama loxo bii lay jaar bu ma la waxoon diggante Baboy làmbam ak Yékini maanaam ci minute yi ñu ko dëpp da nga naan loolu mënta ne parce que booba Baboy bi muy ñëw ci làmb ji victoire baa ngi ci loxoom dëgg la yaa ngi dégg booba dafa waroon a ñëw rek ci lu yomb boo waaye gis nga bi ñu dëpp làmb ji ci diggante bu gàtt la gis nga góor googu ba ñu fi jógee ba tey ci la Yékini nekk ci tolof tolof yi mu ne te pourtant xam-xam ba mu doon liggéey mi ngi fi waaye gis nga làmb lépp sarax la Ama Baldé nag dafa war a dem pour xam saraxam te man Ama su ma wooyee ma dimbali ko yow Serigne Cheikhouna barke alxuraan non loolu du werante yow de say wax jali muus la wax ki rek gis yàlla baax na maa wax lii mais tey jii yaakaar naa ne fii ci Touba Mbacké tamit mënuñ fay ñëw ba ñibbi te duñu la laaj dara sa digganteeg ñi nga xam ne dañuy ñëw fi dëkk bi ak sa digganteeg ñi nga xam ne mooy clients yi jóge ci Dakar du fi ñëw nan ngay dundee ak ñoom waaw dëkkin wu rafet rek ndax ñun li ñuy liggéey bi ñu demee ba xam ne lii ñuy liggéey daf ñoo moom ba mënatuñ koo boole ak dara dañoo tabax foo xamante ne si képp koo xam ne da nga ñoo soxla fi nga ñuy fekk tabaxal ñi nga xam ne ay kilifa lañ bërëb boo xamante ne si képp koo xam ne da nga ñoo soxla te sa tey kilifa boo duggee ci mbooloo ñu mën laa xam dañ laa wutal bërëb boo xam ne spécial fa nga ñuy fekk yaa ngi dégg ñooñu nag wutal nañ leen jour waaye jour yooyu boo ko joxee day maanaam day mujj day dépassé ndax lépp looy nëbbu doo ko siiwal loolu nag moo tax ñun ñu dëkk ak ñoom dëkkin mu rafet ci sëriñ si fi nekk keroog bi ñu inauguré cabine bi sëñ Moustapha Mbacké ibnu sëñ Alhaaji Baara moo ñëw inauguré ko daare alxuraan jii may tabax keroog bi ñu koy inauguré sëñ Hamzatu Mbacké mu sëriñ Soxay bu moo ñëw inauguré ko mboolem ñoom ñëpp ñun noonu lañ dëkkee ak ñoom ci di leen warmaal ci xam ne seen maam moom dëkk bi ci nangu leen a topp di leen jox addiya di leen raamal sëriñ si nga xam ne ay sëriñu kurus lañ muy suñuy nawle lañ ñu rafetal suñu diggante ak ñoom clients yi nag ñun man damay faral di wax ne seexu ab client ne la Cheikhouna Diop ma tooñ mosoo koo dégg te doo ko dégg mukk ndax la tax mooy man su ma tooñee dama koy gis Fadam man su ma la tooñoon bu ma taaree fii sama oto jëm Dakar bala maa àgg gis ko
man li ma àndal bëggul tooñ waaye nag li ma àndal noonu la bañee ku may tooñ ma barki alxuraanul karim maanaam man ni ma ragalee faat waxtu noonu laa ragalee tooñ bu ma tooñee gone lum ndaw ndaw man bu ma doon génn sama kër dong gone di jooy danaa ko nax ba mu noppi ma door a génn sinon bu ma génnee rek mu metti ci man waaw man noonu la ma yàlla bindee buur yaakaar naa ne tey dégg nañ xam-xam wallaahi nee na wasaana kon mbokk yi mu ngi noonu di plateau spécial nee naa ko lii yow donc ko mën a am ndax kóllëre bu yàgg te kóllëre alal yàlla sunu borom la li ma wax sànq si njëlbeen gi rek fekk naa ko Touba ba tey fekk naa ko Maris fekk naa ko Nord Foire fekk naa ko Ouest Foire fekk naa ko fu ne ñoom alaaka bu rafet ndax maa ngi moom mën naa wax nag sax ñoo bokk ay nit kon faram ni ñuy def rek mooy jox gars yi dig daje balaa làmb jël seen Cheikhouna. waaw ñoo ngi sant ñëpp rek di leen gërëm di wax ne dimanche ñoo ngi Touba Aliya ci fii ci cabine Nour Daane jàkkee Sëñ Mourtala ji boo taxawee ci jàkkee Sëñ Mourtala ji koo laaj kër Sëñ Cheikhouna Diop wala cabine Nour Daane dana la ko wan incha allahu taala jërë ngeen jëf jërëjëf gaañ